أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي يصلي على النبي منتهى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه barke borom Tuuba barke Cheikh Mouhamadou Amine ñu ngi ziyaare mbokki taalibe yi di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir di tuub bu baax ci jotaay yi gëj na am lool ñu ngi koy tuub bu baax a baax tey nag suñu waxtaanu tey day jëm ci mbirum denc ñu laaj aslëf ba jëmmi jamono buñ ko jot gi mayaatee rek ñu indi ko incha allah te tibbee ko ci téere Sëriñ Tuubaa bi naan Shirkul Jawaahir fi axbaari saraa'ir lu am laaj yoo xamante ni dañ ko doon laaj sëriñ bi lan cee jiital nag mooy bis yi nga xamante ni baax na sopp nañ ko lool taamu nañ ko lool ci ak jaxasoo foofu la ñuy tàmbalee suñu waxtaan ba ca jiitu nag mooy lu mel ni guddik ajjuma guddik alxamis ak guddik samedi bëccëgu ajjuma ak guddik altine yooyu yëpp bokk na ci bis yi nga xamante ni bis yu baax la bis yu taamu la bis yu am solo la te doom ji sosu it am na ngëneel ak ay jagle yoo xamante ni dana ko am ndax borom xam dañuy faral di wax ni guddik samedi ku ca sosu rek suñu borom dana la defal wërsëg guddik ajjuma neen dana am barke te dana am doom ji sosu dana am barke te dana am xéewal dana gudd fan mën na doon it waat liw guddik ajjuma moo tax ñu koy ñuy taam ba ci bëccëgu ajjuma noonu la baaxee moom it ndax da ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ngir sang nga am ca loola am ci beneen tiyaaba kon loolu lu am solo la am borom am nañu wax nit dañuy moytandiku guddik dimanche des koy moytandiku ak guddik àllarba yooyu bokk na ci bis yi nga xamante ni des koy moytandiku waaw ndax bëri na ay gàllankoor yoo xamante ni mu ngi ci ñu koy bàyyi xel kon bu baax a baax a baax am na ku ma soona laaj sëriñ bi yonent bi sax la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ da koy nit téere bi ñu ne ko xool pëyum jigéen daggan na ci borom këram ak laal ko naka noonu ci moom jigéen ñi wala déet mu ne ko li ma lay tontu mooy dagan na waaye nag doonul la gën a yay waaw dagan na dara néew ci waaye doonul la gën a yay ndax sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha nee na mësuma gis loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësoo gis ci man ku ñuy waa Zarruux radiyallahu taala anhu nee na loolu li tax ñu koy sib day dor ab gis di waral doom ju néew kersa wala alam kon loolu li tax ñu koy moytandiku góor gi mën na gis ci jigéen gi loo xam ne mën na ko caa fase wala mën na ko caa bañ looloo tax waaye nag dagan na moom dara néew ci te day waral néewal kersa te mën naa gis lu mu ca bëggul mu waral muy waral ak bañante kon yooyu tax ñu koy moytandiku waaye nag dara néew ci ba tey it te Seydina Isa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ bokk genn ndab di sangu te kenn du gis sa morom waaye nag dagan na it ci góor ak jigéen ku ci ne mu xool lépp moromam ba ca pay ma am na borom bu ci dool daan ni ginnaaw ga bokk ca waaye li gën a yaay daal moom mooy dagan na ba gisee ñu koy tere nag comme di moytandiku ba ñu nga gis ci loo xam te dana tax nga bañ ko jigéen ki waaw ndax am na benn borom bu la nettali ci rajo yi di wax naan ndaw si dafa takk soxna bi mu takkee soxna bi mu koy takk soxna saa ngi rafet lool macha allah xeesaloon pecc waaye ne ba guddi ga jot daal ba ndaw sa summeekoo rek lii xonk lii ñuul ca loolu la ko fasee kon moo tax it ñuy moytandiku yooyu waaye nag dagan dara néew ci bokk na ci borom xam yi nee nañu sib nañu koy jotee soxnaam te am keneen ku nekk ca biir néeg ba moo xam gone la wala mag wala muy nelaw wala nelawul am nañu ne dañu koy tere te mooy jublu
borom xam bu naan allah mi yu bu fekkee bokkuñ génn da nga cay am coono ndax benn néeg nga am maam fekkoon da benn néeg nga yor moom da ngay wutu dox seen diggante ak moom bu dee ay xale dañuy fanaan ne kon nit ñi nga xam te ne dañuy bokkal seen doomi néeg war nañ moytandiku ne ci néeg bi di joteeg seen soxna seen njaboot nekk ci biir néeg bi te gone doon koo xam te ni ku am ay nelaw la loolu war nañ koy moytandiku bu baax a baax te loolu léegi boo xoolee bëri na si jamono ji loolu joteeg soxna say doom ne ci kaw gone bu xasee ba am 4 at day commencé xàmmee aslëf waaw rawatina nag mu xasee ba xaraf danga ko war a génn dem ber ko feneen yooyu yëpp ñu koy def yu am solo bu fekkee nag benn néeg nga yor da ngay fexe doxalite ko seen diggante te moytu ko sa kàddu di yëkkatu dem leen di dégg. Ibnu Aradun moo ko wax nee na itam bu dee joteeg moom war nga koo waajal nee na képp koo xam te ne ngay joteeg sa soxna war nga koo waajal bañ a jékki-jékki rek di sey ak moom te waxtaanoo ak moom foo ak moom di ko laal di ko foon noonu la ko indee ba xelam jëm ci la ngay def mu am ak sawar loolu itam ndax moom jigéen ji daa am xaq ci yow war nga koo jox àqam ba mu mat sëkk ndax li ngay bëgg ci moom lay bëgg ci yow su ko defee boo fajee sa aajo te moom fajul aajoom ci yow mooy waral jigéen gi di xemam geneen góor ku dul yow te loolu boo xoolee bëri na sëy yoo xamante ni yu bëri moo ko tas xamante ni góor ga daa la mënal jigéen ga daa bëriwul ku jigéen ki di xem keneen ba tas sëyam wala bu góor gi negut mu dem feneen ak génn àll wacc sa soxna lu yàgg a yàgg yooyu yëpp bokk na ci li nga xamante ni lu jara moytandiku la ndax ñoom dañoo am àq yoo xam te ne dañ ko yoreel ñoom ñu am àq ñoom dañu ko yoreel kon ku ci ne war ngay faj sa aajo ci sa morom ndax jaamu yàlla la bu rëy ba tey it boo dee jëm ci moom danga ci am pas-pas bu yiw te mooy yoone taxaw ci xàqam ak tàbbal mbégte ci moom ak faj aajoom te ñaan suñu borom defal la ci ndimbal te musal la kon loolu yëpp lu mata boo dee def lii ma wax te mooy sunna seen def sallallahu alayhi wasallam mooy war a doom ji juddoo day am xel nekk ko yiw nekk ko rafet ndax am xel akub taar ñi ngi jógee ci barke sunna réer aku ñaaw ñi ngi jógee ci mbugalum bidaa te ku ne xam na ni topp sunna mooy yoon àjjana topp bidaa mooy yoon sawara te lii boo demee mu ngi ci téere bi naan Muyassir bu Daymaani rahimahullahu taala imam Azali radiyallahu taala anhu wax na ci Ihya Ulumuddin ne sopp nañu koy booloo soxnaam wax bismillahi jàng qul wallahu ahad benn yoon wax allahu akbar la ilaha illallah bismillahi aliyil azim allahumma ij'alha zurriyatan tayyibatan in kunta qadarta an tukhrija dhalika min sulbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy booloo soxnaam wax ba tey allahumma jannib seytaana wa jannib seytaana ma razaqtana boo ci amee doom seytaane du mën a lor doom ja mukk su ko defee boo dee bëgg a wàcc ndox ma waxal ci sama xel te bul yëngal te bul yëngal sa lamañ rek maam bul yëngal saytu danga koy wax sa xel rek bu lay ne ci yow bu dee jóge ci yow di jëm ca moom nga wax alhamdulillahi allazi xalaqa minal maa'i basharan fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadiran te it moytandiku booy jëyate soxna nga bañ a jublu xibla ngir màggal te muur sa bopp boo ko mënee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daan muur boppam gëmm di wax soxna si am dal ak dal ndax bëggunu bu ngeen xasee bay jote ngay xool awraam loolu bëgguñ ko ndax loolu day tax bu ca doom sosoo mën na gumba gisam du neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp kuy booloo soxnaam bu ma ko def ne mbaam yi di def ndey jiital waxtaan ak foon ak ñeewantu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy booloo soxnaam bu ma ko def ni bàyyi may def waaye na am ndaw lu mu yebal ñu ne ko lan mooy ndaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mooy foon ak waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñett yoo xam ne ak tële la ci góor ba ca njëkk mooy mu tasee ku mu bëgg a xam te xamul aw turam ak aw askanam ba teqali ko moom wala muy delloo teraanga yi ku koy teral ci dara wala muy booloo soxnaam te du jiital waxtaan kon loolu maam feewal bi gën a bon ci góor mooy ngay jékki-jékki rek jotal sa soxna directement mel ni xar ak mbaam loolu lu jarama ci diku la loolu feebar dëgg la waaw faj maanaam sa soxna war na faj aajo ci yow moom it aajo am faju
sib nañu booloo ci guddi gi njëkk ci weer ak ci digg bi ak ci mujj gi. nee nañu seytaane day teew kuy booloo ci guddi yooyu. am nañu wax ne seytaane ñoo ci booloo, maanaam jamono ñuy séntu weer yi seytaane jamono yi lañu boole moo tax ñu koy moytandiku. Seydina Ali ak Muawiya ak Abu Hurayra radiyallahu ta'ala sib nañu ko. am na ci borom xam-xam ku sopp booloo ci guddik ajjuma ak bëccëg ngir mën a amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na ni yàlla na yàlla yërëm ku sangu bisub ajjuma. bu fekkee da ngaa booloo ba noppi bëgg a booloo waat, maanaam da ngaa sëy bare bëgg a siyaat, da ngay raxas sa sàkkara door a booloo waat. bu fekkee da ngaa gént booloo maanaam bu fekkee da ngaa gént na ba booloo di turoo ndox raxas sa sàkkara. sim nañu booloo ci tàmbali guddi gi ndax dañuy bañ ngay nelaw doo yoruk làpp. kon nit ki bala ngay nelaw la ca gën mooy, donte sax dara nañ waaye la ca gën mooy boo jotee soxna ba noppi nga dem sangu doo ko tëdd nelaw. bëggul nga ne di nangol waale ak sobe. bu fekkee da ngaa sanguwul boo bëggee lekk wala nga naan da ngay jàpp ba noppi, loolu sunna la. kon bëggul ngay amee càngaay rek jàppoo sax oyofal ko. nee na su boobaa la ca gën mooy da ngay dem jàpp doo ko naan wala doo nga lekk, loolu moo ca gën. Ibnu Umar radiyallahu ta'ala anhu nee na mas naa wax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mën nañoo nelaw te amee janaba, mu ne waaw, waaye boo jàppoo moo gën. Sayyidina Aisha radiyallahu anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana noppi nelaw te du laal ndox. sopp nañu boo dee tëdd ginnaaw ba booloo nga faxas sab lal bu baax door tëdd. kon nit ki lañ bëgg mooy bu fekkee daa jotee soxnaam ba noppi mu yëlab lal bi doo ko dalwaat. boo ko mënee boo amee janaba te sangoo bul wattu, bul lewi say we, bul génne deret. am na ku wax ni kawar gu nekk dalay laaj ak setam ci janaba. At-Tibrisi radiyallahu ta'ala anhu nee na ci Makaarimul Axlaaq ne am na ku doon dénk waay ne ko bul booloo sa soxna ci tàmbali weer wi ak digg bi ak mujj gi, dana waral dof ak gaana ak ayib ca doom ja. bul booloo ginnaaw tisbaar, dana waral boo ci amee doom ay bëtam jël te seytaan day bëgg ci nit koo xam ni daa jël. bul wax boo dee booloo, dana waral boo ci amee doom du mën a wax. bul xool payum sa soxna, dana waral boo ci amee doom mu gumba. boo dee booloo na nga yoru sagar, sa soxna yoru sagar, waaye bu leen bokk wenn sagar da ci fomp, loolu day waral ak bañante ak noonu. kon lii mooy li nga xamante ni indi woon nañ ko ngir baax ko mbokki taalibe yi. la ca gën nag mooy booy booloo soxna na nga yor morso mu yor morso, waaye bokk benn morso loolu dana waral ngeen bañante. loolu jara moytandiku la baax a baax. liñ ci dooleet am na ko xam te ni am na ñoo laaj sëriñ ku baax gi biñ ñëwee ni ko Mbàkke maam nañuy sëriñ bi leen weer ba weer lu at ba at benn yoon. ñu dégg ni ko Mbàkke de loolu de bëri na. sëriñ bi ne kon def leen ko weer ba weer. ñu Mbàkke loolu bëri na. sëriñ bi ne leen nekk leen ci kon ni weñ di nekkee cim soow waaye te gaaw a faatu. kon sëy yu bëri bokk na ci li nga xamante ni day taxatale, waaye bokk na ci li nga xamante ni yëpp maanaam day gàttalu fan. kon muy soree dana bokk ci loo xamante ni lu am solo la te am pas-pasu jaamu suñu borom. ndax dañoo wax ni nit ki bu jotee soxnaam bu ne bismillah ba koroot muy sangu dañ koy bindal tiyaaba. kon loolu tiyaaba yu rëy la. kon incha allah xam naa yemale fi waxtaan ba jëmmi jamono. lu ci jub ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng ñu xam ne suñu jëmm ji la bëggoon ñu ñëpp ñu jariñante darajay Seexul Xadim. wa kun li dahra wa kun ma'i wa kun li sayxan fa xamaraami bi kun wajhal bi jaahihi xayaati saafiya laka bihi ma oyuri daafiya. barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibra Fall Lamp baabul muridina wal muridaati, barke Sëñ Baara.